mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd Dakar Info ñu fas yéene leen indil li nga xam moo di jëf ji nga xamante ne bii kii di ministre bi di Aliou Sall def na ko ci li nga xam moo di wàllu média yi muy këru taskatu xibaar yi dafa daal di génn ab listam am ci ñoo xam daal nee na moom la état reconnaître am ci ñoo xam nee na état reconnaître leen maanaam kenn xamu leen loolu yi nag mu daal di waral mu zappe ci lu mel ni 7info ak ñi nga xamante ne bii wala boog 7TV. bu Maimouna Ndour ak Sen TV bu El Hadji Bougane Gueye ak yeneen ni kër ku ci mel ni quotidien yéenekaay bu kii di Madiambal Diagne xañ na nag loolee la tax Maimouna Ndour daal di génn def conférence de presse ne daal da leen a singale muy ñetti kër yi le xañ na lanu àndut ak moom lan ànd ak gouvernement bi moo waral mu daal di jëf-jëf jile ñu déglu kii di Maimouna Ndour lam ca daal di wax. yaakaar ne Cour suprême dina ko invalider parce que c'est un abus de pouvoir. Deuxième chose yow nga ne da nga publier liste des médias conformes nga ne 7TV bokku ci nga ne Le Quotidien bokku ci nga ne Sen TV bokku ci faites le reste nga ne Zik FM bokku ci ah bon si je me mets à citer je vais pas leeral point actu puisqu'ils l'ont déjà dit. Le reste xel moo koy mottali ces médias-là ne sont pas conformes aux dispositions du code de la presse par rapport à quoi nañ ñu wax nga ne yow da nga publier une liste des médias nga des médias yoo xam ne ce sont des médias de référence nga génne leen ci des médias yoo xam ne ñu ngi ba ñuy exister boobu code de la presse bi sax adapté wuñu ko nga génne leen ci. À qui la faute? Est-ce que l'État moo deful liggéeyam wala est-ce que ñun ñoo pratiquer un métier illégalement parce que c'est ce qu'on est en train de nous dire. Est-ce que aujourd'hui l'État peut se prévaloir de ses propres turpitudes? Et puis defuñu la différence. Entreprise de presse bi dafay éditer plusieurs médias